yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi ngeen doon membre ba faw dara dootu leen umpati ci information générale rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin assalaatu wassalaamu ala asrafil mursaliin sayyidina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwaani wa tamkin rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wa zid baraa'i barki Borom Tuuba mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaara bu baax. ñu bëggoon a indi rek sëriñ bi mën naa ne ni mu melale yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci bind bu rafet bu ko suñu borom bind bi mu waxee daaneel lool nag mu julliwaat ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nga xam ne génn na kon ci paas boobu nga xam ne tey dañu indi bind bu rafet boo xam ne suñu borom bind na ko yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam Sëriñ Tuubaa melal na ko fi mel ni ab photo rek nga xam ne boo jàngatee bayit yii day mel ni yow dan laa photo loon yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam rek tegal la ko mu door ko ci ni yaa mulhiman qad wafaqa salli ala man xuliqa wal xalqa faaqa xuluqa kal xalq wa tusalli ndeysaan bër bi daa rek daa doy sëkk mu ne yaa ma yenki wal nga xam ne taw fee xalal nga ma yàlla mu dolli salaatu wasalaam ci kii nga xam ne kat bind nga ko mu kawe mbindeef yépp ci bind waaye kawe mbindeef yépp ci jikko nga xam ne ni nga ko binde amul keneen koo ko binde jikko yi nekk ci moom it amul keneen ku ko am waaw amul keneen ku ko am yonte boobu nag yàlla na ko dolli salaatu wasalaam mu indi la ne qad kaana zaata wasut fil qaddi jaali sutut wa lam yakun bil mufrad wa lam yakun bi adam nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na qad kaana nekkoon na zaata digg dóomu nga xam ne yonent bi guddutoon gàttutoon guddul gàttut xam dafa digg dóomu rek ci ab taxawaay guddul gàttut waaye bu noppit jaali sutut suñu borom it def ko mu nekk koo xam ne ni ko suñu borom bind ay cëram cër yi jot gi mu jot bu rafet la ay cëram dafa jot bu noppi rafet jekk lool mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaali sutut di aji feeñ rafet jotug cër xam ne ay cëram dafa rafet lool waaye it walam yakun bil mufrad nekkutoon ku nu ëppal nga xam ne bind bi ko suñu borom bind ëppul yeesu dafa yemoon rek waaye walam yakun bi aadam nekkutoon koo xam ni melo wi dafa jaxasoo akum ñuulaay lii rek dafa weex melo wi dafa meloon weexaay bu jaxasoo akub xonqaay moom di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noo la meloon nga xam ne weexaay bi dafa jaxasoo woon akub xonqaay waaye weexaay bi jaxasoo doon akub ñuulaay mooy walam yakun bi adam waaye walam yakun mutahama nekkutoon it ku ñu rëyal ne fetax mu rëy nekk rek am bëfar déedéet waaye walam yakun mukazzama nekkutoon it koo xam ne ni lex yi dafa guuxoon ba ko gis ne kat kii dafa amee lex yi dafa guuxu déedéet lex yi dafa yemoon rek dañ ko wax sa kanam li mu rattaxee waaye bal mu ne daal li fi nekk daal bal faaxa kulla man sama min muntamin li adam nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bal li fi nekk daal faaxa kawe na kulla man sama min muntamin li adam képp koo xam ne nii yëkkati ko na askanoo ci aadama rek nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kawe na la ci bind mu ne tekki ne kaana yatulu kulla man ma saahu fii kulli saman wa kaana waasixal xatan yadxaku bi tabassum nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su borom dafa defoon ci moom mu nekkoon koo xam ni képp ku mu àndal di dox moo lay sut xam nga wax na la fay léegi ne la ku digg dóomu la woon gàttul njoolut waaye ci kéemtaanu suñu borom dafa nekkoon na yatoolu di sut kul la man képp koo xam ne nii rek maasaxu ànd naag moom dox mooy doxante naag moom loolu jagleelu suñu borom la nga xam ne lu waaye njool bu ànd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo lay sut waaw te wax na léegi ne la jóorutoon lool gàttutoon lool kon lii moom lu ko suñu borom jagleel la xëy na nag nekk gi mu nekk ci kaw mbindeef yëpp moom loolu sax suñu borom jagleel ko loolu waaw xam ne ku ànd ak moom di dox rek
faw moo leen tiim gu mu tiim mbindeef nag ci baatin moo tax suñu borom ci zahir bi ku mu àndal di dox rek moo lay sut waaw ci yëpp jamono waaye it mu nekkoon koo xam ne wa kaana waasixal xatan ku yaatoon ab ëtt la ku yaatoon ab dënd la xajoo woon lépp waaye yadda xaku bil tabassum mu nekkoon koo xam ne daana ree waaye nag li ëpp ci ay ree xam mooy di day muuñ rek mu ñu rafet mu ñu jekk-jekk la daan muuñ daawul ree bay kekk ko waaye daana mooñ ñaareel mën naa mooñ ba dëgg ji feeñ waaye nag daawut ree di xàqataay loolu moom daawu ko def ndax li ko suñu borom yenn dëppoot ak muy ree bay xàqataay moo tax daana li ëppoon ci ay reeyam rek moo di ay mooñ sëñ mu tekki ne wax wa jalilun kullabu bayaabuhu sarrabu bi xumratin wa aadabu wa anjalun zurasam nee na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jalilun ku màgg la waaye xullabu ku rafetoon ni muy soppax ni koo ci mbir yi la xam ne mbir mu mën di doon rek yonent bi daf daan soppax ni ko ku rafet ku rafet ab jëflante la waaye bayaaduhu musarrabu nee na weexaayam ba musarrabu du raxale bi fu mu nekk xonqaay kon li mu doon wax ne fii wala ma ko bi aadami moom la firil fii mu ne bayaaduhu weexaayam ba mu weexoon musarrabu du nu raxale du nu jaxale bi fu mu nekk xonqaay waaye nekkutoon di lu ñu jaxase ak ñuulaay waaye wa ahdal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su mu doon daf koo defoon bari bët yi dafa guddoon rafet lool taaru lool jekk lool waaye wa anjalul waaye bët bi it dafa yaatu rafet nga xam ne bët bi dafa yaatu nii rafet lool waaye zora sam mu nekkul koo xam ni boromu doxin wu rafet lool doxin wu teey wu rafet la daan dox moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daaw dox di përëx daaw dox di jadd daaw dox di jéng waaye doxin wu rafet la daan dox moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ tekki ne yaftaru fii asnaab tishan kal barqi aw habilu xamam wa daxkuhu yajlu zalaam ka surujin fii zulam mu ne yaftaru daana mooñ fii asnaab tishan ci gën gaa yëkkati ay mooñ waaye nga xam ne bu muñaawoon nee na kal barqi dafay mel ni melxat gu na tay rek waaw nga xam ne muñ day rafet neex a neex ba bu muñee rek day mel ni melxat gu na tay leer nañ wala fépp niir te fépp niir mooy li ñuy wax taw yuur mooy buy taw mel luy wàcce ay nees glace xel ndaw yooyu noonu muy rafete nee na bu reetaanaa woon nee na reetaan noonu lay mel waaw dafay mel ni melxat gu na tay rek wala mu mel ni taw yuur mu ne wa daxkuhu yanju zalaam mu ne reetaanam ya yanju dafay muri dafay daan ak zalaam lëndëm ga ka surujin ba mel ni sax ab lamp wala ay lamp fi sulam ci ak lëndëm nee na bu reetaana woon bu nekkee ci ak lëndëm nee na reetaan bi dafay dàq lëndëm bi nga xam dafay mujj day leer naññ mel ni lamp boo taal ci lëndëm bi nga xam noonu lay lamp di leere nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu reetaanaa woon nee na ree noonu lay mel nga xam ne bu lëndëmaay sax bu reetaanee day leer naññ waaw moom nag suñu borom bind woon moom rek la ko bind ak jagleel la woon ci moom mu ne wa wajhuhu mudawwaru wa huwa xaniisun azharu wa huwa baiyun asmaru murattilu takallum nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xar kanam gi dafa mel lu kuppandalu waaye nag àggu nag ci kuppandalu carrément waaw dafa mel lu kuppandalu rafet lool waaw wajhuhu mudawwaru mel lu kuppandalu rafet lool waaw wa huwa xaniisun nekkul koo xam ne it ku woos biir la woon nga xam ne nekkut koo xam biir bi dafa daal di génn dafa tax déedéet biir bi dafa daal di woos mel ni lu maaseeg dënd bi rek rafet lool jekk lool waaye azharu ku rafet la woon melow yaram mu ñun di sallallahu yaram melow yaram dafa rafetal lool taar woon lool waaye waxu bahiyun azmaru ku taar woon la moom ñun di sallallahu alayhi wa sallam azmaru ba tey mooy comme bee rek mooy koo xam ne weexaay bi mu weex dafa jaxasoo ak xonkaay waaye mu rattilu takallum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ji bu daan wax ji dafay diib wax ji dafay teey wax ji dafay neex lool mu rattilu takallum waaw nga xam ne dërutoon luubutoon làmmañ dootumutoon waaw taqul waaw dërut luwut xam ne wax ji dafay neex lool xam ne buy wax yow sax bëgg nga bàyyi ndax wax ju neex mu rattilu takallum diibal wax ji
mu ne ka annama aw dahab fii qaddihi muazzam wa kaana sabtal xasab hirninuhu zu samam. nee na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dafa meloon ni rek ndoxum wurus moom la suñu borom sotti ci lex ba. xam nga lex ba boo ko xoolaa woon dafa mel ni ndoxum wurus rek bu ñu sotti ci lex bi waaw dafa mel ni ndoxum wurus la suñu borom defal nag ci peggu lex bi moo rafet lool taaru lool xam nga boo xool day mel ni rek yow da ngay mën a seetu ci jëmbal gi ndaxuk leer xam na leer bu nekkoon ci moom musuñu ko gis moo doon raw sax weer wu toll ci fukki guddi ak ñeent ci ab taar ak ci ak rafet waaw moom dafa mel ne ndoxum wurus bi moo nekkoon ci lex bi ci lexam boobu nga xam ne lex bu ñu sellal la bu màgg la bu taaru la waaye wakkaana sabtal xasab mu nekk ni koo xam ni sabtal xasab ku jotoon ay cër la ay cëram dafa jotoon lool mañ ko dara yeesu ci dafa motoon sëkk waaye nee na xiir nii nu xusoo samam nee na bakkanam bi colloolu bakkaram bi mooy nii bakkan bi guddee nee na dafa yëkkati ko woon te loolu arab yi lu ñu taamaloon nag ci seeni kilifa ci seeni sang xam ne nuuru bakkanam bi dafa yëkkati ko woon loolu ñu taamoon la ci kilifa ñoom arab yi mu ne kaamil usnin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nopp dafa mat sëkk man ko ëppul yeesu dafa mat sëkk ku nopp dafa mat sëkk kaamil usnin waaye addaaju mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bët bi li ciy weex dafa weex tàll waaye li ciy ñuul dafa ñuul kooku waaw xam ne melu comme koo xam ne bëtam dafa mel lu café wala mu sol déedéet bët bi xam ne bët dafa am lu ci ñuul am lu ciy weex mais la ciy ñuul dafa ñuul kuk waaye la ciy weex dafa weex tàll la waaw la ciy ñuul dafa ñuul kuk la cay weex dafa dafa weex tàll waaw waaye ba at nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom defaloon ndoxum bëñ la woon waaw ndoxum bëñ xam ne ree danaa neex lool mu falla ci tamit ku amoon ku suñu borom defoon ay sàkkar yàlla la nga xam ne dafa mel ni diggante xarante bëñ yu ne dafa mel ni suñu borom dafaa defoon sàkkar yàlla mu falla ji nga xam ne bëñ yi rafet lool taaru lool wa askal ji tamit ba tey rek mooy koo xam ne nii rek melo wa dafa rafet rek nga xam ne weexaay ba jaxas raxuñu ko mu lay ba tey ba léegi loolu la firi am na it ku waxoon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom day askal la ñu laaj nag yow loo jublu ci askal gi mu ne kat mbari bëj dafa gudd mubtahi ku taaral woon de yonent sallallahu alayhi wa sallam ku taaral woon la lool nga xam ne wal waju maahil xumam nee na wal waju xar kanam nga nee na maahil xumam dafay far njàqare waaw nga xam ne loo jàq-jàq ak loo tiit boo gisee xar kanam bi rek sa njàqare ndaw sa tiitaa ngi ndaw xam ne xar kanam xoolaawoon xar kanamam rek dafay far njàqare waaw xar kanamam rek dafay far njàqare nga xam ne boo jàkkaaroo moom boo jàqoon sa njàqare day dañ boo tiitee sa tiitaa ngi day dañ boo nekkoon ci ak jaaxle say jaaxal rek dañ ndax xar kanam googee moom rek la ko suñu borom jagleel mu tënk ko ne lii ñu wax yëpp ay détails la waaye daal ci gàttal wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara waaw ci tënk daal moom it sallallahu alayhi wa sallam akmalul wara moo gën a mat ci mbindeef moo gën a mat ci mbindeef xalqan wa xulqan moo gën a mat ci mbindeef bind ni ko suñu borom binde amul keneen mu ko binde waaye wa xulqan ak jikko ya nekkoon ci moom amul keneen ku ko suñu borom def ci moom waaw moo gën a mat ci mbindeef yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo si gën a mat moo si gën a mat ci bind moo si gën a mat ci jikko moom daal wal mislu xattu lam yura ne daal am kemam ne daal boo doon wut ku mel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doo ko gis mukk moroom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala yura fi shiyam doo ko gis ci ay jikko doo ko gis ci bind nga xam nam melam daal moom rek la ko suñu borom jagleel mu teg ci ne ahmaduna rahmatuna amiduna nihmatuna mahmuduna farhatuna wal juudu musul bi yoon ahmad ak hamid ak mahmud loolu lépp miin nañ ko ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ahmaduna nag sunu ahmad mii nee na rahmatuna muy sunu yërmande mu ne amiduna sunu amid mii nee na nihmatuna mooy sunu xéewal mu ne mahmuduna sunu mahmud mii nee na farhatuna mooy sunu mbégte ça ba mën a way
nee na ahmaduna sunu ahmad mi rahmatuna mooy sunu yërmande waaye aamiduna sunu aamid mi nihmatuna mooy sunu xéewal mahmuduna sunu mahmud mi farxatuna mooy sunu mbégte mu ne wal juudu musrik di yam nee na tab ga gàccaal na taw boo xam ne dafay taw rek te du sebet nee na tab gi nekkoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàccaal na taw buy taw rek te du sebet waaw xam nga tab ga nekkoon ci moom gàccaal na ab taw waaw nga xam ne mi ngi noonu kon loolu la ñu amoon yéene indi ko ci ngir waajal ko gàmmu gi ngir barkeelu waaye ak ngir li nga xam ni moom la ci Sëriñ Tuubaa jigéen yëpp ñu dajeek moom kon yàlla ñu suñu borom defal tawfeex te defal ñu ndimbal ba lépp loo xam ne yéene nañ ko ci suñu borom defal ñu lu kaw lu faw ko njort suñu mbooloo mi ngi di mbooloom Itaah Atiba Xadim ñu mën ko min ci wilaaya liggéeyam ci lislaam ji suñu borom gën koo dëgëral ndax jamono bu nekk luy tasaare lislaam ak luy taara lislaam rek ci loolu yi lay dox ak di tàggat ay ndaw ba di leen former ba ñu mën a toog di wax te lépp lu ñu wax ñu am fitu génn ko loolu yëpp seen liggéey la ñu ngi ñaan rek lépp luñ ci namm ak lépp luñ ci yéene yàlla na suñu borom defal lu kawe njort bi barke seen Xaadim